non da nga war a togg ceeb bi yaay añ bi kuy togg ceeb bi laay wër waaw kay Fall noo def maa yaa ngi ci dam sant yàlla ceeb bi danañ bëgg ko ko togg ceebu añ bi yow ku la ko joxoon léegi nii loo koy toggee ceebu gàncax ceebu jën ceebu jën ceebu jën bu xonk wala bu weex bu xonk bu am suul wala eh yow toggee ko ni nga koy toggee rek ok biri damay dem au marché au marché waaw su ma demee marché ma dugg ok su ma duggee par di ma fàtte damay takk sa masque ba yor zel parce que ak période corona bi ma dugg su ma duggee pare ñëw ci kër gi raxas samay légum raxas samay légum ba mu set nit su ma raxasee samay légum ba mu set wut sama jën waaw ban jën ban jën ngay toggee sa ceeb mën na nekk coof mën na nekk fufuf mën na nekk jën yaboy yufuf mën na nekk jën yaboy mën na nekk sëddu mën na nekk lépp waaw bu ma ko indee raxas samay jën waas ma waasee taal sama gaz teg sama ndox daal di jël samay ndugg commencé def sa ndox pour lan ndox mi mooy togg ceeb bi diw ceeb diw na ko yàq damay déglu ma ñëw su ma paree nga mem ay ma defee sama ndox dugal légum yeeg yëpp mën ngaa tëj fii waay mën ngaa tëj fi ñu togg waaw yaa ngi may dégg waaw ma def samay jën def sama ndugg ak yëpp def ci su ma paree ba seppi su ma seppi paree ñam ci tuuti diw waaw diw bokk na léegi ci li yàq ceeb ñam ci tuuti diw su ma paree dem sama ceeb sama ceeb bi fekk na ma tànn ko ba pare su ma pare daal di ñëw nag daal di tay teg tay su ma tayee ba pare seppi naa ba tànk sama ñeex tëjal ñu bunt bi ñu togg suñu ceeb seppi naa ba tànk sama ñeex damay teg ne la ñeex bi daal di sóor di bu may sóor damay jël sama takk mbisaab am pés si ci sóor ba waaw waaw ci sóor bi sóoraale ko def ci géej gi parce que mooy jox ceeb bi goût bi ma bëgg man loolu moom loolu moom ko mën a jox nit yaa ngi wax ak ku dëkk ndar ku ay maamam bàyyee ko ndar mu xam ceeb maitriser ceeb ñëw di ma teg ko du ma togg ko ginnaaw di audio wala di whatsapp ah doo ko toggee ay wax dama koy assisté du ma toggee ceeb ay wax ndax kon ñu koy lekk dañuy wax ba ceeb jeex léegi ma paree xool ceeb bi ñor na am ñorul maa koy xoolee sama bopp sama baaraam dama koy def ci biir ceeb bi di làmb ba xam nooy na bugguma ceeb bu wesañ bu nooyee ma def xam ni ceeb bi fi daa ñor mais dinaa ko mayaat 5 minutes yoo xam ne dama koy teg baaral ko pour ceeb bi am goût tëj ko du ma ko ubbi nii ci wet gi non dama koy tëj intégralement su ma ko tëjee bàyyi ko 5 minutes fa fay gaz bi dem su ma fay gaz bi dem pour ceeb bi arrondir maanaam ceeb bi jël forme léegi su ma paree bu ma yàq nag tabarkàlla mën naa yàqee nu ma neex yàq teg jël xooñ bi def ci digg beeg yooyu yëpp def ko pare woon nañu neneen kaaleel añ ok kon nañ dem añ après ngeen wax ma li ngeen yëg ci ceeb beeg yooyu mën ngeen waaye man yëguma ci xorom yëguma ci nokkas mais yàlla baax nag yooyu yëpp ay détail la ay détail yaakaar naa ni grand nit ñi laa la wax yi ngeen wax ni yëpp ay seppeeg def diw géeg nokkasak yooyu ay loolu yëpp ay détail la ok merci merci merci.